maanaam bu fekkee tey ay musulman ñoom ñooy fexe ba infiltrer Iran nekk ay agent wu Israël pour sàcc ay documents ci secret nucléaire Iran pour jox ko Israël pour mën a xam point faible yi pour mën leen a def mën a def ay sabotage les savants maanaam scientifique Iran yu mag yi ay musulman ñoo leen di répertorier jox Israël liste bi pour mu leen di mën a def assassinat ciblé da ngay xool ku mel ni Mohsin Fakhrizadeh ak ñu mel noonu da ngay xool ni ñu seetaanee ba ñu rey Qasim Soleimani te ay musulman ñoo joxe indicateurs yi ñoo joxe itinéraire beeg yooyu noonu da ngay xool ni ñu def Hassan Nasrallah ay musulman ñoom ñoo joxe localisation ak coordonnées yi maanaam yooyu noonu yëpp ay musulman ñoo koy def suñ la na yonent bi su ñëwaatoon dinañ ko génnee waat beneen yoon wala dinañ ko fexee sàkkal pexe bul ko weddi. man Cheikh Baye su ma amoon lu may laajte mooy luy am ci Moyen-Orient bi fii lu si sa gis-gis jamono yi li nga xam ne moo nekk di xew diggante Iran ak Israël ak li nga xamante ne mooy hypocrisie bi am ci diggante jullit ñi tey dafa mel ni ñëpp tey dañoo croiser les bras di xaar mu'jiza ilahiya buy dal di xew daal mel ni que aujourd'hui yàlla waxu leen woon ni bu yéeféer bi dalee ñëw di leen song da ngeen ko war a song yéen it wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum aujourd'hui bu ñu xoolee dëkk l'islam yépp Iran moom mooy jëfee aaya boobu ci xaqiqa ci zahir ci lépp ma bëggoon a xam lu si sa jàngat yow Cheikh Baye parce que yàgg naa laa déglu ci côté yooyu sa xam-xam màcc na ci jërëjëf. aha Seydi Cheikh Baye bon bismillah. bu fekkee dañuy toog pour xaar mu'jiza buy wàccee asamaan moom yàlla du wàccee benn mu'jiza asamaan sérieusement yenn jullit ñi nag ndeysaan baax nañ lool maa si linus gi seen gëm yàlla tool na foo xamante ne bu ñu toogee gis benn tremblement de terre sax ñu ne ay ca miracle yàlla la wala benn inondation bu am France wala bu am nangam ñu ne aha fii la leen yàlla doon xaar xoolal am na benn ouragan buy am Amérique yaakaar naa ouragan Sandy la tudd xaw ma yéen ñu nekk Amérique mën ngeen ma cee dimbale buy am côté Floride yooyu annuellement lay am souvent mais day am léeg-léeg nga gis yenn jullit ñi di excité wu waaw yàlla leen di punir allahu akbar yàlla mais quelques semaines lay def wala quelques jours mu disparaître benn mauvais temps de météo bu amee sax nga gis ñu ne yàlla fii la leen yàlla doon xaar après quelque temps lay def mu disparaître bu dee miracle buy wàcc asamaan ngeen di xaar du ngeen ko gis danañ dund suñuy doom ñëw suñuy sët ñëw suñu sët sëtaat ñëw duñ ko gis dama koy wax souvent gars yi di reetaan mais xoolal 1948 ba léegi ñu ngi ñaan yàlla alak Israël ci kaw minbar yi Israël day gën a am doole taxaw ci kaw minbar yi fu nekk ci àdduna bi di ñaan yàlla alak Israël Israël day gën a am doole parce que on n'a pas fait lu war a mën a dissuader Israël depuis jamono jooju ba léegi dañoo taxaw rek di ñaan maanaam xam nga bu ñu tollee ci 2025 ñu am un musulman bu ñu jàppee boroom xam-xam muy wax naan dem ci weer wa ña fa demoon dañoo demoon pour perte temps ak doxantu ji c'est que kooku parewul pour xam ne war nga mën a góorgóorlu ba am benn arme boo xamante ne boo ko tasaaree ci jaww ji noonu yàlla bu mel ni Netanyahu su ko noyee dee parewul pour xalaat loolu on attend toujours un messie buy ñëw bon là c'est un problème même le messianisme en fait mais du moo ci dugg tey mais on attend toujours un miracle te pourtant yàlla dafa naan la wax ko li amalu sayarallahu amalakum wa rasuluhu même yonent bi yàlla waxu ko toogal rek jugal defal góorgóorlu yaa ayyuhan nabiyyu qul yaa ayyuhan nabiyyu xarridil muminina ala alqital yaa ayyuhan nabiyyu kaza yooyu noonu yàlla da ko doon wax pour foofu wala déedéet macha allah alors su dee dañu toog tey noon bi di gën a am doole gis nga siècle bi ñu génn ki nekkoon puissance mondiale mooy Angleterre Amérique góorgóorlu ba roppi ko nekk puissance actuellement ñu ngi xalaat fii ak quelques décennies Chine mooy nekk première puissance c'est une question de temps amul benn pays musulman en perspective buy bokk ci rang bi amul c'est une honte alors léegi ban miracle moo war a ñëw pour effacer Israël wala pour waxuma sax effacer leen parce que effacer sur terre peut-être loolu leneen la mais ban miracle moo war a ñëw pour napp leen ba dissuader leen ba ñu bàyyi li ñuy def ba ñu bàyyi li ñuy def ban miracle
dañuy xaar yonent yàlla Isa wàcc ànd ak jaase ñëw rey mbaam foofu bi deret ji tuurul après effacer Israël miracle gént boobu la ñuy xaar wala dañuy xaar Mahdi yu ñëw pour neutraliser loolu la ñuy doon di xaar suñu góorgóorluwul ci daafu bi la ñuy nekk ba faw Seydina Omar ci jamonoom su toogoon ne dafay xaar miracle pour ñëw dem daaneel empire perse konoon ba léegi julli ñi génn nuñu kuuru kaari Arabie Saoudite boobu mais daf leen a takkal ay xare ne leen dem leen ndimbalu yàlla mu ngi ànd ak yéen ñu dem daaneel empire bi gën a mag ci jamono jooju maanaam ni Amérique men tey nu ko raw la empire perse menoon ci jamono jooju jamono bi ko Seydina Omar di daaneel bi muy daaneel nguuru Kisra ay bédouin yoo xamante ne am na ci ñoo xam ne daal carax la ñuy sol am na ñoo xam ne amuñu woon daal ñoom ñoo daaneel empire bi gën a rëy ci jamono jooju ngir seen xasmu ak seen azmu ak seen shajaatu civilisation yi gën a rëy yëpp mu noot leen wala jullit ñi noot leen ngir seen shajaatu ak seen israar waaye jullit tey luñ def bon déjà même ci côté universitaire booy citer les 100 universités les plus prestigieuses du monde universités yi gën a prestigieuses téeméer yaakaaruma ne di nga ci am université musulmane bu ciy bokk yaakaaruma ko maanaam noonu lañ bëgg a continuer université d'excellence yi am ci àdduna bi centre de recherche d'excellence yi am ci àdduna bi waxuma la sax ay centre de recherche ak ay université maanaam les think tank politique rek ay centre de réflexion yuy produire ay idées ak ay projection boo koy natt tey ci àdduna bi les 50 premiers amul benn boo xam ne think tank musulman la boo xamante ne moom mooy produire ay réflexion ak ay projection d'ici 50 ans d'ici 100 ans lii la ñu war a def boo demee ci awsaat maanaam ci yenn milieux yi ci Amérique wala ci Occident da ngay gis ay penseurs yoo xam ne dañuy jël seen temps yëpp bind téere wala def ay document de réflexion pour fii ak 50 ans lii moo war a nekk politique réew mi exemple boo demee Amérique am na benn waay bu tuddoon Brzezinski amoon nañ benn waay bu tudd ñoom MacArthur amoon nañ benn waay bu tudd Fukuyama ci la fin de l'histoire ak ñeneen ñu mel noonu tey jii ci jamono ji ñu ngi am ñu tudd ñoom Jeffrey Sachs ñu ngi am ñu tudd ñoom John Mearsheimer ak ñu mel noonu nga xam ne seen réflexion ça tend ci d'ici 50 ans d'ici 100 ans lan moo war a nekk politique aux États-Unis pays musulman yi à part toog ne dañuy débat pendant 3 heures de temps ci ndax xabdu ak sadlu wala ci ndax tubéy dafa war a cëkk wala gàmmu bi daal amul lu ñuy def amul lu ñuy def alors tey bu ñu bëggee attaquer Iran xoolal dañ doon voté tey comité bi nga xamante ne moo nekk ci agence internationale de l'énergie atomique dañ doon voté tey benn document ci seen rapport bi ñu def qui est un rapport biaisé politiquement parce que ça a été influencé par Israël ñu def rapport à charge contre l'Iran pour wane ni Iran respecté wul engagement yi mu jëloon ci accord nucléaire bi par conséquent Iran dafa nekk di ut arme nucléaire rek nangam ak nangam maanaam daal lépp lu mën ci rapport bi def nañ ko pour charger Iran salteel ko tilimal ko léegi ñu doon voté tey pour ou contre pour ñu valider rapport boobu suñ ko valider après dañ koy yóbbu conseil de sécurité des Nations Unies après conseil de sécurité dafay voté loolu pour ñu imposer waat Iran mboolem sanction yi ñu ko imposer woon avant 2015 moom la ñuy wax snapback xoolal réewu jullit yi gën a mag Indonésie Égypte ak yeneen réewu jullit dañoo absenté ci vote bi dañoo ko tey ils ont fait maanaam ils l'ont fait sciemment réewu Afrique yi benn Burkina Faso moo ci voté contre benn Burkina Faso moo voté contre le rapport pour jàppale Iran ñeneen ña fa nekkoon ñëpp a voté pour maanaam ils se sont alignés derrière Israël France Allemagne Angleterre Amérique pour charger Iran te loolu su jàllee ñu continuer ci loolu la muy yóbbee mooy mën a attaquer légitimer une attaque contre Iran vous imaginez un peu
pays musulman yi gën a influent yay siège foofu dañoo absenté ci vote bi volontairement ils avaient piscine fay na wala dañoo demoon jëli café peut-être ataay lunus bi lañ demoon naani ci loo xamante ne c'était un moment crucial en fait un moment décisif nga war a voter contre nga ne da ngay absenté volontairement donc tant que noon bi mu ngi am accès ci xàjjale jullit ñi maanaam les musulmans n'ont pas besoin d'ennemis tant que noon bi mu ngi am accès ci xàjjale leen jullit ñi soxlawuñ noon ndax xàjjaloo boobu mooy seen noon bi gën a rëy xoolal li la alxuraan waxoon inna allazina kafaru ba'dahum awliyaa'u ba'd illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabir yéeféer yi ñenn ñi ay allié wu ñenn ñi leen ci seen biir maanaam il s'allie entre eux quelle que soit leur divergence mu nekk ni yonent bi yéen jullit ñi su ngeen deful alliance boobu entre vous ça sera un grand problème te da ngeen am fitna bu rëy seen biir aaya bi ko yàlla waxee léegi junne at ak ñeent téeméer illaa tafaaloo takun fitnatu fil ardi wa fasaadun kabir tegal un musulman tey ngay dégg ku lay wax ne man ci ay yéeféer laa leen jàppee sànq ci ngoon dégg nañ fi koo xam ne dafa tudd benn boroom xam-xam bu mag ci lislaam même bu fekkee d'accord ñu ak moom ci ay pas-pas mu ne yéeféer la maanaam kooku du Netanyahu mooy problème am kooku Cheikh Ibrahim Niass mooy problème am Cheikh Ahmadou Bamba mooy problème am kooku Cheikh Alhaji Malick mooy problème am Cheikh Omar Fouti mooy problème am Netanyahu du problème am Donald Trump du problème am calculé wu leen li muy financé ci xaalis li muy bind ci téere li muy financé ci ay télévision ak ay chaîne de rajo ak ay chaîne de télé c'est pour saaga Cheikh Ibrahim Niass c'est pour saaga Cheikh Ahmad Tidiane c'est pour saaga Ayatullahi Khomeini wala Sistani te yàlla waxoon na la illaa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabir yàlla xam na ne xoolal man coraniste yi j'ai d'énormes divergences ak ñoom mais damay keroog wax naa leen ko fii ci live bi laa ko waxee woon damay préférer souvent jéem a surmonter clivage boobu pour xool man affaire bi de très haut du ne dama d'accord ak ñoom mais chaque jour mbëkkante suñu biir tey buñ doon attaquer Iran Arabie Saoudite mooy ubbi espace aérien am Urdun mooy ubbi espace aérien am espace aérien wu Irak dañ koy violer parce que amul souveraineté ndax américains yi depuis l'an 2003 daaneel nañ Saddam Hussein ka fa toog ak ña fay nekk Amérique mooy doxal Irak léegi lu ko fa neex mooy am dafay ubbil Israël couloir aérien ba pare ñoom ñoo leen di ravitailler en vol ñooy ravitailler seen avion en vol léegi Iran ban réew la am tey bu ko mën a jàppale fàtte naa sànq ci lim bi Pakistan ñi absenté woon ci vote bi Pakistan dafa absenté woon moom itamit te xoolal Pakistan dëkkandoo Iran la ils sont frontaliers mais bi ñuy voté contre Iran dafa absenté xoolal léegi Iran tey jii suñ ko doon attaqué kan moo koy jàppale ci réewu jullit du doon Turquie bu Erdogan ñoom Greta Thunberg bi ma fi wax sànq ak ñoom Rima Hassan seen foloti boobu ñu amee woon imaginel tey bu ko la marine turque accompagné woon supposition rek laa joxe bu ko la marine turque accompagné woon est-ce que yaakaar nga ne Israël dina ñëw arraisonné ko mais defuñu ko Gaza am nañu fenêtre à la mer la marine turque bokk na ci marine yi gën a am doole ci région boobu noonu la marine égyptienne bokk nañ ci marine yi gën a am doole ci région boobu est-ce que mës ngeen a gis Égypte jël ay bateau yóbbu leen ci plage yu Gaza yi ne dañ leen di jox aide humanitaire est-ce que mës ngeen a gis Turquie jël seeni navire indi leen ci plage yu Gaza yi ne dañ leen di jox aide humanitaire Gaza duwul néeg bu tëju am na sortie à la mer jël leen carte bi rek ngeen xool te seen sortie à la mer bi c'est frontalier avec Égypte Égypte waxuma la bateau mais benn gaal bu def ay ceeb wala bu def dugub wala bu def beñ musuka yóbbu Gaza benn gaal te bu fekkee dag ne maabaru Rafah bi maanaam passage Rafah bi Israël ñoo ko contrôlé bu fekkee dag ne entrée terrestre bi Israël ñoo ko contrôlé léegi entrée maritime bi nag entrée maritime bi nag Jamal Abdel Nasser dans les années 60
amoon na benn projet le panarabisme boo xamante ne su réussiroon objectif am moo nekkoon dajale arab yëpp ci benn kut la mooy li ñuy tuddee tey soi-disant ligue arabe mais mu nekk benn force politique diplomatique et militaire bu constitué wu bi ñu fexee ba néewal doole Jamal à travers avec l'aide des salafistes wahhabistes ci jamono jooju avec l'aide de l'Arabie saoudite ñu fexe ba infiltrer leen néewal doole Jamal Abdel Nasser Anwar Sadat ñu fexe ba infiltrer ko à travers Ashraf kiyam boobu noonu assistant bu nga xam ne gorowu Jamal Abdel Nasser la woon mu nekk agent israélien di fournir Israël ay information ci armée wu Égypte ak seen développement militaire ba ñu néewal doole Égypte faagaagal politique bi nga xamante ne moom la Jamal Abdel Nasser tëroon Anwar Sadat ñu fexe ba infiltrer ko moom mooy président égyptien bi njëkk a teg tànkam Israël reconnaître Israël léegi tey Israël lan la mën a lan Égypte lan la mën a def contre Israël dara te saay bu ñu jugee di wax naan Égypte bokk na ci réewu musulman yi gën a am doole ci wàllu militaire mais qu'est-ce qu'ils ont fait contre Israël xalaatuñoo def dara xalaatuñu yaakaar naa ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ñëwaatoon waxuma la yonentu yàlla Isa mais yonentu yàlla Muhammad su ñëwaatoon difficulté balaa muy lijjanti problème arabe yi wala difficulté yu bëri na li tax yàlla waxoon al arabu ashaddu kufran wa nifaqan moom yàlla moo xam lu tax mu wax ko maanaam ñu ci bari ci ñoom ils sont arabes de sang seen deret ji arabe la waaye seen xol yi waaw yéen a ngi may dégg wa Cheikh Baye nga jàpp ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaatoon est-ce que du julliti Afrique yi est-ce que du ñooy dem ñu gunge ko jàppale ko waaye bu dee arab yi ma gis nii réewi arab yi damay ragal na suñ ko fa bàyyee dañ koy rey sax parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul fàtte ne arab yooyu mu nekkaloon ñoo ko doon jéem a empoisonné ñoo ko doon jéem a rey ba génnee ko Màkka te bi mu génnee Màkka itam ñoo continué woon di ko attaqué di ko topp di ko nangam ñoo continué woon di coaliser wu ak juif yi nga xamante ne ñoo nekkoon Médine ba tabax masjidu Dirar wallazina taxazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna al muminina wa iksaran liman xaaraba allaha wa rasulahu boobu ci alquran kon yonent bi su dellu si waatoon xam nga xanaa musulman yi ñu ngi toon naa ñi ngi xaar Isa seetaanal ba Isa ñëw nga gis ni ñuy def ak moom soo moytu dañ koy te rendi ko wala ñu boole ko ak Israël ñu envoyé ko bombe nucléaire voilà je plaisante à peine mais voilà maanaam bu fekkee tey ay musulman ñoom ñooy fexe ba infiltrer Iran nekk ay agent wu Israël pour sàcc ay documents ci secret nucléaire Iran pour jox ko Israël pour mën a xam point faible yi pour mën a def ay sabotage les savants maanaam scientifique Iran yu mag yi ay musulman ñoo leen di répertorier jox Israël liste bi pour mu leen di mën a def assassinat ciblé dangay xool ku mel ni Mohsen Fakhrizadeh ak ñu mel noonu dangay xool ni ñu seetaanee ba ñu rey Qasim Soleimani te ay musulman ñoo joxe indicateurs yi ñoo joxe itinéraire beeg yooyu noonu dangay xool ni ñu def Hassan Nasrallah ay musulman ñoom ñoo joxe localisation ak coordonnées yi maanaam yooyu noonu yëpp ay musulman ñoo koy def suñ la na yonent bi su ñëwaatoon dinañ ko génnee waat beneen yoon wala dinañ ko fexee sàkkal pexe bul ko weddi abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur